بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع سيرتهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي راشدا. يا خير ضيف قد أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñëw nañ ak yéen suñu ñaareelu jotaay ci waxtaan wi nga xam ne sumbal nañ ko ak yéen ngir fàttalante suñu mbirum diine rawatina ci suñu YouTube bi di KTV. kon bii mooy ñaareelu jotaay ci weeru koor wi. wax nañ ne bi ci première jotaay bi itam am na yu ci indi woon yu am solo, mooy waru weeru koor ak suñu borom subhanahu wa taala ni mu ko digalee ci alquran ak ni mu ko saxale ci sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu leeral ko. waaye indi itam benn pàcc ci xamale ne kii war a woor nii la war a mel, charte yi la war a amee, ak ndax la yukallifu allahu nafsan illa wusaha comme ni nga ko waxee. suñu borom tegut jaam bi lu mooy. kon nag am na ñoo xam ne suñu borom subhanahu wa taala mën na cee def loo xam ne buñ ko mel ni ku tawat ak yu mel noonu yu ci aju ku nekk ci tukki ak yeneen yu ci jukki woon yu am solo, yooyu itam leeral nañ ko bu baax. waaye itam leeral nañ ci lenn ci fadaa'il yi incha allah moom lañ ko ñëw ñu continuer waat, ndax koor moom léppam ngëneel la, léppam ay tawfeex la ak yeneen ak i njëriñ. kon bala ñoo dem fenn dañuy wax ne comme niñ ko waxee woon rek, ndax koor moom itam nañ bàyyi xel takkoo ci bañ a lekk bañ a naan, déedéet. ajuwut ci lekk bañ a bàyyi lekk bàyyi naan, déedéet. waaye dafa aju ci nga fekk sa mboolem cër yëpp ci ñu bañ a may seen borom subhanahu wa taala, waaye noonu la itam ci ñu jaamu yàlla subhanahu wa taala. parce que suñu wane siyaamunaa suñu koor lam yanxasir fi adamil akli faqat la taftari. mooy suñu koor ajuwut ci ñàkk a lekk rek bu lor sa bopp, ndax fa rubba saa'imin ma'al jamaa laysa lahu fihi siwal majaa. nee na da nga gis wari waa joo xam ne day ànd ak nit ñi di woor ñu yéene nekk ci di sonn di nandali te du ci am lu dul xiif. kon yal nañ ci yàlla musal. kon nag koor bu fekkee ne da ngay gas pax di suul pax, maam ñett di gas ñett di suul pax du am, fan day bëri. kon nag koor boo ci nekkee muy jaamu yàlla bu sell, waaye nga boole ko yeneen jaamu ya am yeneen mooy yàlla itam, koor ga mën naa bañ a jëriñ dara. kon nag nañ ko moytu bu baax, xam ne daal ni biir bi wooree ci lekk ak naan, noonu la yeneen cër yëpp mën a wooree. même xel mi sax xalaat bu ñaaw sax bu yées sax dañ koy bañ ci weeru koor. kon nag rawatina ngay jox jëm ci lu xaraam wala nga koy wax wala nga jëf, ndax yéen sallallahu alayhi wasallam wax nañ ko ci xadis bi, koo xam ne bàyyiwul maanaam wax ju bon wala mu koy jëf, suñu borom amul yitte ci mu bañ a bàyyi lekk ak naan, ndax bàyyi lekk ak naan daanaka ci moom la yem, du ko génn. kon nag nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. kon li ci indi mooy ñu xam ne tey kon koor am na ay farata, des na ko tuddal ay sunna, waaye sañ ci ëpp nañ koy tuddal ay ngëneel rek. kon farata yi mooy ñaari farata la am. moo tax Sëñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu ne siyaamunaa faridataani, maanaam inna siyaamunaa faridataani, mooy siyaamunaa faridataani bilaa ziyaadatin wala nuqsaani. maanaam suñu koor ñaari farata la am te du wàññi ko du yokk. bu njëkk mooy niyyat na, mooy suñu yéene, parce que koor mënuñu bàyyi ñàkk bañ a yéene, ndax ñàkk bañ a yéene ci mbirum jaamu yàlla maanaam duñ ko tuddee jaamu yàlla, ndax mbir moo xam ne rek ak jaamu yàlla la rek bu ci yéene amul kenn du ko tuddee jaamu yàlla. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne innamal a'maalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. kon bi ci njëkk mooy nga yéene ji nag nañ koy defee mooy mas ngaa yéene maanaam weer wi yëpp, te mooy moom lañ gën a bëgg ku ko def, mooy nga fas yéene guddi gi nga njëkk pour woor suba nga yéene mboolem weer yi ne fas yéene maa yéene mboolem weer yi nga jëm yàlla rek tax. bu demee ba am lu la ci arrivé nag ba dag ko bu ko defee nag soo booy tàmbali waat nga yeesalaat yéene ji, waaye nag yéene ji moom mën na nekk benn. kon boobu mooy njëkk bi. ñaareel mooy wa kaffuna anil muftiraat, maanaam fexe ba fekk suñu bopp ci mbooleem yi nga xam ne mooy dokkoor. li dokkoor nag bëri na, mën na see tudd yu bëri bëri, waaye bokk na ci maanaam lekk ak naan, bokk na ci tam maanaam jëm ci bànneexu mubashara, mooy jonjanti ci jigéen wala sax maanaam sëy ci weeru koor ak yu mel noonu ba yàlla dogal nga jële ci bànneex ak yu mel ni, wala jëmmi sëy bi moo xam ne sax jële nga ci bànneex wala jëloo ci bànneex lépp da dog koor. te bu amee itam dañ la ci boole ci ay éléments, ndax
loolu alquran moo ñu ko tey ne bu leen laalante ak ñoom ci biir wëccëg bu weeru koor bu leen sax jege. kon nag dem na ba ci biir sax bu ñu dagalee lu mel ni bu jonjante ak lu mel noonu bànneex sa yaram waaye day fekk loo xam ne koo xam ne mën naa maîtriser boppam ba lenn du génn ci ndax lu génn ci moom koor ga lay yàqu ba pare ñu alamaan ko ci fay bi. kon loolu mooy farata yi nga xam ne moom moo ajoon ci koor des na ko tuddal ay sunna it nag mooy bokk na ci li mel ni teel a xëdd maanaam yéex xëdd ak teel a dog ndax loolu sunna loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu fonkoon la bu baax a baax ndax yonent bi nee na dee leen xëdd ndax dee leen xëdd ndax nekk na ci xëdd maanaam barke te saxaru fa inna fi suxri baraka kon dee leen xëdd ndax xëdd am na barke kon nag donte da ngay jug sax naan am ndox tuddaat itam li ëpp solo mooy nga jug ba pare rek buy fàttaalee farata ji nga xam ne moom ndax ni koor nekkee farata julli itam noonu la farata kon nag boo fexee ba jug ba xëdd waaye julli gi itam julli ko ci waxtam farata la ñu bàyyi xel bu baax li ci des itam mooy dog itam teel nañ koo def maanaam teel koo def itam lu sunna la wala lu sopp la yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ si gën a taamu wax nañ ne daana doge lu ma ne tàndarma boo amee nag bu tooy bi moo gën te itam mu tóol bu tooy bu amul bu tooy rek muy jël bu wow waaye mu tóol itam mu nekk benn par exemple wala mu nekk ñett wala mu nekk juróom wala mu nekk juróom-ñaar mu tóol kon loolu lañ gën a sopp ci xëdd kon bokk na ci yooyu itam maanaam fexe ba di ñaan ci biir weeru koor bi bokk na ci ñu sopp lool ci biir weeru koor sunna yooyu itam mënees na cee tudd xëdd mënees na tudd itam teel a dog bi ni ma ko waxee waaye mënees na cee tuddaale itam maanaam fegu sa làmmiñ ci mbooleem luy yàq koor ndax làmmiñ daal dangereux ci nit ndax maam daanaka li muy yàq mu ëpp li muy defal waaye nag fexe ba boo mënta wax lu baax a noppi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam àttoon na ci loolu ci xawlu zuur mooy waxe caaxaan wala wax neen kon nag nee na képp koo xam ne gëm na yàlla gëm bis penc na wax lu baax wala mu noppi kon loolu itam ñu bàyyi xel xam ne ci biir weeru koor dañ ko gën a sàkkoo mooy fexe ba di jàng alquran lu bëri waaye itam di zikkar lu bëri di tudd sa borom subhanahu wa taala def itam lu baax mooy lu mel ni saraxe ak yu ci aju ndax loolu dañ ko sopp ci biir weeru koor bu baax a baax a baax fexe ba loolu def ci sarax nga yokk ko ful ko bu baax a baax ndax weer wi wax naa ne weeru nangu ñaan la ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ñett ñi kenn du delloo seen ñaan ñu ne ko ñan la muy ku woor ba feeg muy dog lépp lu mu ñaan suñu borom subhanahu wa taala suñu borom dina ko defal ñu ne ko ak kan mu ne ak imam bu maandu ñu ne ko ak kan mu ne ak koo xam ne dañ ko tooñ kon ñett ñooñu kenn du delloo seen ñaan kon nag bu ñu nekkee ci biir weeru koor nañ gën a dolli ñaan yi bu baax rawatina mbas mi nga xam ne yàlla dogal na fi muy épidémie ñëw fi ñu fexe ba maanaam suñu borom ñaan suñu borom wékkuwaat ci moom xam ne moo ñu sàkk moo ñu bind ñu delloo ko lépp ñaan muy pand bi yàlla jëlee ko fi bu baax a baax kon nag nañu bàyyiwaat xel xam ne weeru ñaan la ni ma ko waxee waaye itam bëri na yi ñu ci sopp ci ay ngëneel xam naa itam suñu jotaay yi dinañ ko topp mën a toppaale ngëneel yi benn par benn incha allahu taala kon yooyu lañ indi woon tey ngir fàttali ñu ko xam ne daal li ëpp solo mooy nañ ko bàyyi xel muy yéene ji nañu fàtte mukk yéene ndax yéene kat mooy tax doomu aadama bi mooy ràññale jëfam maanaam jëfi aadaam ak jëfam bu baax yoo xam ne ay baada dañ koy tudde kon nag yéene joo xam ne jëf boo jëfee itam te amul yéene jëf ja du am solo suñu borom du ko soxla kon nañuy jiital yéene yi saa su ne rafet njort suñu borom xam ne itam jaam rek la moo ñu war ñu jaamu ko ca des moom moo ko aju kon nag fii lañ leen tàggu ñu yëkkati jotaay bi in uriidu illa al-islaaha mastataatu wa maa tawfiiqi illaa billah wassalaamu aleykum